dictionnaire yi dañu fekk ne cosaanu zakat day dellu ñaari maanaam bu njëkk mooy al barakatu ziyaada bu ñaareel muy ak taxawaar muy ak laab al barakatu ziyaada mooy ñoo bokk maanaam ak dolli ko dëll ngir rek maanaam ku yokk lay tekki ndax boo waxee nit ne ko yàlla yàlla barkeel sa alal loolu la nga tekki mooy dama yàlla yàlla dolli sa alal kon nag maanaam te zakatu maanaam dolli ko alal nag barke alal boobu maanaam mooy ak dolli ko ak yokk waaye nag ci kaw xam ne bàyyi ko nekk fu lew nekk fi yàlla gërëm fa nga ko jógee nekk fi yàlla gërëm ndax ak fàggu wala fàggu kii bu fekkee fa mu bàyyi ko léw bu fi yàlla gërëm mënu ko woon ñëwaat jege fi suñu borom gërëm kon nag su boobaa waxtu boobu barke bi ci am moom alal bi fekkee fa mu bàyyi ko léw kon baatu zakat dafa am ñaari maanaam bu njëkk mooy ziyaada maanaam ak dolli ak yokk max na ñaari mooy ak taxaw ak laab ndax day laabal xolu nit bi ci jàngoro lay ak bëgg alal waaye du ko jëre ci way lay du ko indi ci way tabe yi wér bi ci wér la ci baalu féete ba tax ñu wax zakat fi moom lañuy wax rek daa fa shay ila sabab yi te mooy ngir nga wéeru ko ca la ko sax ndax toog ci weeru koor ginnaaw weeru koor joxee bés boobu ñu dog loolu masala ko ngir maanaam mënu ko wax dañu wax zakat fi li muy tekk ci sharia dañ ne ab sarax la boo xam dañu ko gàll ci loosu jullit bi wutal ko ab tolluwaay ak ni mu ko war a jox wutal ko ab tolluwaay ak ni mu ko war a jox ñu digal ko lu mu joxe ko maanaam balaa jullit loolu lañ ciy déggee mooy maanaam murum koor boobu def sarax ci des nga xam day wecc loolu coobare jaar su la neexee maanaam lu la neex koy joxe te ku la neex koy joxe ak waxtu la neex maanaam koy joxe bu la soobee kasara bu la soobee bagaale murum koor moom mel noonu maanaam jànde mu coobare def ak coobare bàyyi waaye ak sarax la nekk war a ko dañ koo ak ci dañ koo gàll ci loolu nit bi mu am tolluwaay bi mu war a toll ak ni mu ko war a jox ak waxtu bi mu ko war a jox kon loolu mooy temps bi bu njëkk bi loolu mooy temps bi ñaareel bi mooy fokk maanaam mooy ab àtte ngir leeral àtte murum koor dañuy mën nañu wax ne rek farata la maanaam war la ndax su ma subhanahu wa taala bi nga xam ne moo farataal weeru koor moo farataal tase kay murum koor ci la am nañ def sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moom la si borom tànn ngir mu nekk ci koy jotlee lépp mu bëgg a jotlee ci jàll kon zakatu maal mooy li nga xam ne moom suñu borom moo ko leeral ko ci alxuraan ay yoon yu bari waaye zakat fitri moom indi sant na moo wax xam ne maanaam luñ digle lu war la kon nag saa la yoo xam ne dañoo wax ne dafa day dafa war ci sunna dafa war ci sunna loolu dañu tiiri fiqi boo demee ñoom loolu la ñuy wax sax dañ naan tajibu bi sunna loolu tiiri fiqi loolu la ñuy wax kon yéen sallallahu alayhi wa sallam moom moo leeral kon nekk farata ndax xadis bi wax ne farata rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakat fitri maanaam lenn loo xam dañoo wax ne baat farata li muy tekki mooy nattale waaye maanaam benn xadis boo xam ne nag day wax ne bi annaha waajib na dafa war mooy dafa ne sadaqa fitri waajibatu kon xam ne wax ne kon baatu waajib bii nag moo firi maanaam wax naa baatu farata bi moo waxoon foofu kon farata nag li nga ko xamee mbokk yi mooy loo xam ne nii bu la waree te defoo ko te amoo benn gànt maanaam ci ñàkk gaa def bal war ko ci def soo baa da ngay am bàkkaar ci ñàkk yi ko ñàkk def farata mooy loo xam ne bu la waree te defoo ko te amoo benn gànt kon dañ ci am bàkkaar kon nag fekk biir boo xam ne man loolu ci tëli boobu mën nga ko farata la jee woon nga génne su waxtu mu jotee ñu ne kon ci man at lañu farataal muurum koor moomu ni muurum koor ñu ko farataal si Madina Munawwara ci atum ñaareel ci gàddu gi sallallahu alayhi wa sallam ci at bi nga xam ne ci lañu farataal koor ci lañu ko farataal bokk na ci ay ceeb dañu ko wax zakaatul fitri ndax dog ci weeru koor moo ko sawat moo ko maanaam moo ko dugg dañu koy watee zakaatul ramadan ndax daa aju ci weeru koor moo tax sant ku woy ba tey zakaatul abdaan muy asaka yaram bi ndax dafa aju ci jëmm yi ak laabal bi muy laabal bakkan
boo ko defee ci la mbare dañ ko sakkaatu riqaab ndax dafa nekk war boo xam ne dañ koo gàlle ci loo si jëlee bi boo xam ne mën na ko kon li képp koo xam ne mën na koo génne te génnewoo ko xamal ne du la wàcc mu da leen di boo xam sax dañoo wax ne ko mën a génn te génnewoo ko ak kooram gis ko nangu Cheikh Sane Ba radiyallaahu ci déedéet boobu bi ñu wax la yi dafa mel ni kon moom dafa ànd ak ñoom ñu wax ne ndax daal ci déedéet ne képp koo mën koo génne te génnewoo ko sa koor gis ko nangu waaye li gën a bari ci boo xam ne dañoo wax ne ñàkk a génn mburum koor yi ak nangu koor bi ak ñàkk gànnaam ñoom dañoo tegtaloo ci xikma yi tax maanaam ñu farataal koor ci farataal kii maanaam mburum koor te mooy laabal gi bi laabal maanaam kooru jaam bi ak di mottali ay manqué bi nga xam ne moo am ci koor bi comme ni ngi xadis bi nga xam ne ko jël ci Abdullah ibn Abbas radiyallaahu anhu mu wax ne qaala Rasulullah sallallaahu alayhi wa sallam zakaatul fitri tuhratan lis-saa'imi mina al-laghwi wa rafathi rawaahu Abu Daawud moo di teg la nee na Abdullah ibn Abbas moo di sama daw ànd kon daaw it si daa farataale mbirum koor mu ngi moo farataale mbirum koor ngir laabal kooru jàng ji waxee ne la ci ne maanaam daana ko def ci biir koor bi kon xadis boobu kon daa leeral ak xikma bi tax kon maanaam ñoom farataal ko waaye bu ne kooru jàng kenn kon mu ci mbirum koor am ñu wax ne kat maanaam boo xam ne daal maanaam génnewu ko demal sax koo des ko nangu ñoom dañoo tegtaloo ne maanaam ci xadis bi wax ne shahru Ramadan mu'allaqun bayna as-samaa'i wal ardi wa laa yurfa'u ilallaahi illaa bi zakaati fitr maanaam léegi mburum koor wala ko maanaam weeru Ramadan weeru koor dañ ko ci diggante asamaan ak suuf kenn du ko yëkkati muy àgg suñu borom du ko nit ki daal génn mburum koor xadis boobu nag lépp loo xam naa dañ ko doyalal bokk na ci imam Suyuti ak Albani wala demee si boobu moom bu ko boole addis yi nekk addis yi moo xam dañoo daan waaye bu ñu waxee addis sàngam nag dafa temps yi loolu tekkiwul ne sans financement bokk ko waaye boo xam ne ñi nga xam ne ñoo lay gëstu ak di seet ci wàllu xadis ci wér naa wér dañ caa gis dañoo gis ci sax yi tax maanaam ñu wax ne xadis wér na dañ caa gis ak sax boo maanaam gànnaante moo tax ñu ne kon xadis bi kon tànk loolu rek waaye kon ñoo xadis sàngam tànk na fekk waaye te fekk nit ma nit sant ko mat si nit ma si la mën na ko wax waaye daal ay tax xadis bi yëpp daal staff ne daa ko gànnaante moo tax ñaari ba borom xam ne dañoo wax ne mbirum nangu ak jàngale ak ñàkk gaanafu ak delluwaay bi suñu bopp waaye njëkk ci borom xam-xam fiq yi borom xam fiq yi lay sukkandiku maanaam ci xibaar bi jàng yàlla yi mooy mën nañu àtt daal nit ñi daal wér na wala wérul waaye masala des na ko jàngale ak maanaam gis ko noonu loolu moom mi ngi dellu suñu borom dafa tàmbalaat rek waaye li jar a mooy nag ak dëgg-dëgg naka lay mën a génne mbirum koor te du ko génne te moo xam lu wóor bi suñu borom bi farataal koor bi moo farataal mbirum koor ci làmmiñ bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni koor méttee nga xam ne koor mu gën a métti mu gën a tiis ak li ci jànkuwante maanaam ci xiif bee mar ba weer ba sëkk kooku naka lay bañ a lànk bi nga xam ne mu gën a wees di wéyal bi nga xam ne maanaam mu gën a tar mu gën a métti mooy koor loolu naka la bind maanaam di mën a defe loolu mooy laaj loolu su fekkee mën naa nekk am ñu ñu koy def loolu la muy tekki mooy xam ne ko ak dund la maanaam bu nay boo xam daal sant yàlla ci xew ci àll bi kon li war ci bi nag mooy su dëggee moom maanaam moo laaj ko mucc ci bàkkaat kon na génne murul ko comme tey te bañ koo yàq ndax loolu mooy tax maanaam xeer man dal ñetteel mooy tegtal yi nga xam ne tegtal maanaam yoon nañu ko yoon ak war di mu war a gannaaw bi ñu tuddee kon àtte murum koor ci ne waajib bi dafa war lan mooy tegtal yi kon ci sukkandiku maanaam boo xam ne dafa war tegtal yi war a tegtal maanaam ko dafa war bokk na ci alkitaab bi sunu wala imaam muy téere suñu borom ak suñu seen sant la ak dëgg borom xam-xam bu dee alxuraan suñu borom waaw maanaam bu ñu waxee ne sa alxuraan ak gën a tegtal ci wala mbirum koor xel yi bari dañuy diggante dañuy gaaw maanaam ci aay bay suuf lam la te moo xam aflaa man tazakka wa dakara isma rabbihi fa salla xel bari naan ci aay boobu lañuy def waaye nag aay boobu luñ ci tegtaloo waru mbirum koor ndax wuute bi nga xam moo ci am ci borom xam ni ñu déggee maanaam
baatu mun nga zakka boobu ndax daa am ñoo xam ne tax naa tasak na ci tasakka boobu li muy tekki mooy laab na maanaam daal laabal na xolam ci ak kéefar ak mooy am ñoo xam ne maanaam li muy tekki moom tasakka bi mooy koo xam dafa laab ci ndox maanaam daal di jàpp rek jàpp sang ko rek sang daal di noot dem julli ci am ñu wax ne li muy tekki mooy joxe na murum koor tudd yàlla bi nga dem julli ci maanaam tudd yàlla ci yoon yi comme ak la julli xëy am na ko tekkee noonu kon ngir nit ñi ñëw wute yooyu tax na duñ ci mën a dogu ci ne mooy tegtal ba kon war a murum koor waaye am na ay wax mën na caa sukkandiku mën na caa tegtaloo ci murum koor lu wax la damay wax suñu borom wax ne wa maa aataakum rasuulu faxuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahuu waaw mu ne yéen sant la lépp lu leen andi bu fekkee lu digal da ngeen ko def lu ñuy tere da ngeen ko bàyyi ndax suñu borom moo ko taxawal taxawaayu digle ak tere kon nag moom wax yàlla lu digal dina digal suñu borom lu tere suñu borom ñaari bi ci tegtali maanaam ñi tegtali maanaam waru murum koor mooy suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waru murum koor sama sax na ci hadiis bare bare ci sunna yoo ci hadiis bare bare yu nekk jëf nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan doy rek maanaam ci tegtalu ñaari hadiis nga hadiisu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu ak hadiisu Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu ndax ñaari hadiis yooyu ñëw nañ ci ñaari téere yi nga xam ne ñoo gën a wér ci téere hadiis yi ñëw nañ ñaari téere ñu gën a wér ci téere hadiis yi muy Sahih Bukhari ak Sahih Muslim waaye ñëw na ba tey ci téere yi ñëw asaabu sunan te mooy maanaam ak imaam Tirmisi ak Nasaa'i ak Abu Daawud ak Ibnu Maaja ak ñaari xadis yi ak ñoom ci téere yooyu xadis bu njëkk bi nag ñu tegtaloo ci waru sakaat ci waru maanaam bu koor mooy Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu dafa wax ne farada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakaatal fitri min Ramadan saa min tamrin aw saa min sa'in ala al-abdi wal al-hurri ala al-habdi wal hurri wa dhakari wal untha wa saghir wal kabir wal miskin wa amara biha an tu'adda qabla khuruji an-nas ila al-musalla ila as-salat rawahu Bukhari Muslim wa ashaabu sunan al-arba'a mu ni yéen sant daa wax ne ko yéen sant moo saatal pour koor lu tolloog maanaam saax maanaam tolloo ñaari kilo wala ñaari kilo genn wàll ci tàndarma wala bépp mu war na ko war na as jaam ci jamono yi am war na góor war na jigéen war na ndaw war na mag mu ne la digal na maa bi joxe ko wala ñëw julli ci la ëpp te na ji dundee ba lu nit kon di dem jox ko maanaam ci la ëpp te na ji dundee kon xadis boobu tënk na ko maanaam waru murum koor ñaari xadis bi ci la war a murum koor ba tey mooy xadis Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu wax ne kunna nuxdi zakaatal fitri id kaana fiinaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam saa min taamin aw saa min tamrin aw saa min sha'irin aw saa min sabiibin aw saa min aqdin rawaahu al-Buxaari wa Muslim wa ashaabu sunan mu ne daanaka génne asaka murum koor bi instant nekkee ci moom daanaka ñu génne lu tolloo ñaari kilo ak genn wàll ci aw ñam wala ñaari kilo genn wàll ci tàndarma wala pepp wala raisin wala li ñuy wax fromage wala kii ëndëx meew suñu meew kon ñaari xadis yooyu kon ñu xadis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu ak xadis Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu jamii'an bokk na ci kon ñi gën a wér ci hadiis yi man tele ko murum koor ndax ñëw nañ ci téere yi maanaam asaabu sunan muy imaam Tirmisi ak Abu Daawud ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja waaye boo xoolee Muslim ba tey lañ nekk ñetteel bi ñu tegtale maanaam waru murum koor mooy al-ijmaa te muy dëpp borom xam-xam borom xam xeet ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne lu war la waaye muy téere yi ñu wax al-ijmaa te ku nekk ñu mën a def ko te ñu la borom xam-xam bu siiw bu ñu xam mu wax ne wa ajma'u ala anna sadaqatal fitri fardun
wa ajmahu ala anna sadaqata fitri tajibu ala mar'i ida amkanahu adaaha an nafsihi wa awla bihi al atfal. mu wax ne dëppoo na jëm xam ci ne mburum koor kat farata la waaye dëppoo na ci ne mburum koor war na ci nit ki mu génne ko waaye génne ko ak njaboot kon nag gis nañu kon mburum koor kon lu war la ci alxuraan ak sunna ak i ñoom ñëw kon ci xikma maanaam njëriñ ji tax ñu yoonal ko nag njëriñ ji tax ñu yoonal mburum koor te ñu xam ne lépp lu yàlla digal rek ci alxuraan ba yéen sanatal wax ko wala ba yéen sanatal am jot ko jaar yi loolu nañ xam ne la ay njëriñ kese la buñ ko xamee buñ ko xam waaye léegi suñu borom tere wala sanatal da koy tere nañ xam ne loolu ay lor kese moo ci nekk buñ ko xamee buñ ko xamal kon loolu bii di jàng rek dañuy jàng war a njëkk a xam waaye bu ñu seetloo nag ndigal yi dañuy xam ne dañuy gis ci biiram maanaam ay njëriñ yu ñu teg bët bokk nañ ko li ñu xam ne njëriñu mburum koor muy sunnaam daa wax ne day laabal aji woor ji ci waxe leen day daal ko jàng waxe leen ak jëfi leen daan def loolu nga xadis bi ci waxoon léegi mais farata rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakaatul fitri tuqatal li saa'imi Allah wa rahmat ndax aji woor ji lu ci ëpp maanaam dana jafe ci moom mu def liñ ko sant ci waxtu ay jëre jamono yi mu war a bu ñàkk léeg-léeg muy tàbbi jumte di wax nga bota wax mbaa la muy xool nga bota xool mbaa muy dégg lu bota dégg wala muy laal lu bota laal wala muy def lu bota def yooyu yëpp nag day yoo xam ne maanaam day manqué day wàññi fiyaa day koor bi yéen def sana salam wax ne jàmm génne waru koor nag waru koor day laabal maanaam day laabal boogee ci manqué manqué yooyu ba bu ko yëgal jëm ci suñu borom maanaam bu àggee nekk koor jaam yàlla maanaam mat sëkk bu wér ci wax mu maanaam benn manqué moo tax ku ñu wax Wakki ibn Jaraax Wakki moom kenn yoon sëriñ imaamu Saafi radiyallaahu anhu moo wax ne zakaatul fitri li shahri ramadaana ka sajdati sahwi li salaati tajburu nuqsaana sawmi kamaa yajburu as-sujuudu nuqsaana salaat mi ngi ci al-Majmuu'u bu imaam Nawawi mu ne muurum koor ni mu mel ci weeru koor mi ngi mel ñaar suñu di jumte ni ñu mel ci ak julli maanaam ni defee ak julli noonu la muurum koor bi maanaam mottalee manqué koor jàll loolu li ci dégg mooy julli bi su wooree weeru koor ba jeex daal di génn muurum koor kon mën naa rafet weeru koor suñu borom dana ko fay ak kooram maanaam koor bu mat sëkk ak yemul ci am kon loolu benn la ci xikma yi ak njëriñ yi tax maanaam ñu yoon ñaareel mooy ci njëriñ yi tax ñu yoon ko mooy maanaam wërsëg la nekk xéwal ci way ñàkk ak way néew doole yi nga xam seen loxo jóg seen gannaaw ba nga xam ne daal dara ci xeet bi ñàkk di feeñ ci ñoom su ko rafet su ko defee mbir te mën a daj yëpp way ñàkk yi ak miskin mën a yëg baax a baax seen bokk kon ci bisu feet boobu ndax bisu feet la bisu feet boobu bisu bëgte la nekk bisu teraanga bu yàlla jagleel xeet yi sallallahu alayhi wa sallam kon dana war ci maanaam dafa war ko ci ñëpp bokk ñun ñëpp maanaam ñu fekk ci maanaam kii boobu xeet boobu loolu mooy yëpp sallallahu alayhi wa sallam nam kon ci bu mu waxee nañ ko joxe ba def ko julli ji mu wax ne man addaaha qabla salaati fa hiya zakaatun maqbuulatun wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun mina sadaqaat mu ne koo xam ne joxe ko njëkk ñuy julli ji kon nekk na mbirum koor bu ñu nangu waaye koo joxe gannaaw bi jullee ba ñëw nag xamal ne ak sarax rek ci sarax loolu moo tax kon ci aada kër ma ñu baax ñi fi nekkoon dañ daan def maanaam guddi koor gi guddi korte gi guddi gi mu su ko korte maanaam ci guddi gi dañuy daan dajal seen guddi koor bi guddi gi xool seenu njaboot xool ñaata bokk lañ ñu xool la ca mën a génn su ko defee bi jëndaat ko joxe seen njaboot ci guddi gi bokk na ba tey ci xikam yi wala njëriñ yi day laabal maanaam bakkan jullit bi ci jàngoro may ak bëgg àll bi nga xam ne nii sukkandiku ko ngànc ci alxuraan ba tey di ko ëpp ko jullit waaye day tàmbal jullit ba tey joxe ak tabe ak xeet lay moom duñ ko day tàmbal jullit bi joxe ak tabe ak xeet lay mel na ko jullit wax ne ko bu ñuy génne murum koor nga jëm suñu borom day mel na ko bu ñuy génne waate ci xolam jàngoro may ak bëgg àll ci loolu kon la ak xolam di laabe
ci la mën a selle kon bokk ci kon bay rafetal ni suñu borom bi tàgg ci alxuraan lu bëree bëri bokk na ba tey ci xikam yi ay njëriñ yi mooy ak sant suñu borom ci xéewal yi alal yi nga moom ci yàlla suñu borom mënum suñu borom xéewal jaar joxe gi koy joxe ak dundal ci yoon yàlla bokk na njëriñ ba tey murum ko day tàppe xol yi maanaam day tàppe xol yi alal ne diggante war a alal yi ak koy ñàkk ndax ñàkk gi moom soo ko joxee loo xam ne mën na koo doy bis côté bi moom ak njaboot ba dana sant tey gën la gërëm tey gën la ñaan kon loolu bokk na ñoom dañuy xool di may xoole maanaam xool yi diggante nit ak mbokkam moom murum ko bokk na ba tey ci ay njëriñam dana xàggul jaan bi tuyaa day topp yàlla su fekkee jox na ko ñoom ko war a jox kay jox ko waxtu woon maanaam ko war a joxe loolu nag fàggul tuyaa ndax ñëw na ci xadis ñu waxoon léegi ni seen xalaat wax ne fa man antaa qabla salaati fa zakaatu maqbuula ndax digal suñu borom la te def digal suñu borom nag ay jëriñ ci yoo xam ne maanaam mu ngi ko ak mu ngi ko ndax moo tax suñu fàttal di wax ci alxuraan ne man jaale xam ne kullu asran saaliha wax ne def na benn yiw dana la ko fëral ba muy fukk kon murum koor benn la ci yiw yooyu maam suñu borom ba gi fëral jaar kon bokk yi dana njëriñ yi nga xam ne moom lañ mën a seetlu mën koo laal mën koo daj ci murum koor mooy ñu xam ne rek murum koor dana jëriñ dana dimbali way ñàkk yi ba dañ maanaam bañ mën a bokk baax maanaam bañ mën a yëg maanaam di bokk na ci bisu yëg yi maanaam ci bisu lekk comme ni ngeen sallallahu alayhi leer la ci xadis moo xam ne tox ma dana masaakin ngir bu nekk maanaam wërsëg ak dimbal ñeel way ñàkk yi ñun nag murum koor kan la wax bu dee ci masa bi ñu nekk muy as al-Malikiyya dañoo wax ne zakaatu fitri waajibatun ala kulli hurrin muslimin qaadirin alayha murum koor war na bépp koor boo xam ne gën la te man ko ci waxtu mu waree maanaam waxtu bi waree maanaam fekkee nga am ko te man ko lay wax moo xam nag murum koor mi ngi woon fi yow ba waxtu way jot wala mi ngi woon fi yow maanaam fekkee murum koor mi nga woon fi yow ba waxtu way jot boobaa ko dalay wax wala sax amoo ko waaye mën nga koo leb te yaakaar ngaa fay boobaa ñoom dañ ne kon da ngay leb musulman yi su fekkee yaakaar ngaa fay day wàccee kon nga leb te joxe waaye dañ cee sàtt nag moom murum koor mi na fekk mu dolli ci say aajo wala li nga war dund ci bis bi daal boo ko tegee ba noppi la ca dolli maanaam ca lay génne waaye su fekkee nag daa doon loo aajo su ko teg moom boobaa doo ko génne waaye kon day fekk say aajo moom li nga war a dund ci bis ko teg moom mat sëkk ba noppi loolu jàppale génn ko bu baax kon dara war na jullit bi nga xam ne man nag mu génneel ko boppam génneel ko soxnaam génneel ci comme ak lu maanaam moom la wax kon képp xam ne ak mu yow la war rek yaa ngi war a génneel murum koor mooy sa soxna di sa doom di góor ba keroog muy am kàttan nekk mu sotti am kàttan mën a liggéey ak sa doom jigéen ba keroog muy am borom kër gi jébal ko ak sa yaay muy gis di seen yow la kon nag ñu génne ko yàlla koy génne su ko defee dañuy wax aljana nag mooy déggu doom ji nekk ci biir lay kooku moom dañu fekkee am na ñeenti weer sopp nañ booy génn si murum koor nga génn waale ko ndax suy naa sax la am da koo defoon waaw day fekk nag maanaam doom ji maanaam am ñeenti weer ci biir lay boobaa bëgg nañ booy génn murum koor nga génn waale ko ndax say Usmaan saxaaba la bu màgg bokkoon ci xulafaa arbaa yi kon boo xam ne borom xamante dañoo yaakaar jullit ak yu maanaam bëgg yéen a jullit ak yu moo tax ñu bëgg maanaam buy génne boo amee sa doom daal sa soxna son dafa toll diggante te ëpp lu am ñeenti weer nga génn waaye lay doom ji nekk ci biir loolu dañ koo sopp na waaye nekk lu wax dañ koo sopp rek ko mën ñu ne lan mooy tolluwaay bi nga xam ne nit moom lay am ci dundam nag ngir buur koo war doo koo war ndax day am lu toll ni nisaabi asaka muur ko war ko wala boog day am wala boog fekkee am na bis bu mu dundee rek bisu korte gi bu ci dolli ko war rek muur ko war ko loolu day ñaari wax ci diggante borom ñetti ñi waaye ñetti ñi moom ñoo dëppoo ci yenn wax yi muy Imaam Maalik Imaam Saafi ak Imaam Ahmad ibn Hanbal radiyallaahu anhu ñoom dañoo dëppoo ci ne nit ki daal di cere maanaam amul daal ab som bu ñuy nattale boo xam ne bu ko alal ci doole mënu ko war waaye
day fekk rek maanaam li war a dund ci bisu koor rek bu fekkee mat na sëkk lu ca dolli ko wax rek loolu da ngay ci xool xam pour ko mën a jàngi wala déet si mun ko mën a jël la génn si mun a génn nag nga xam ne ko wàcc masaba ko xam ne daal defa na taddi moom ñoom ñoo wax ne dañoo sart ci génn doon ko bala koo génn mu am misaal asal maanaam li toll ni ngay am pour askan war a loolu ngay am doo ko mën a génn loolu lañu wax ñun lan mooy tolluwaay bi nga xam ne nag lan mooy tolluwaay yi asaka ni war a toll xam nga lay cosaan ci ngoon koor mooy dañ ko daan maanaam dañ ko daan peese dañ ko daan natt waaw dañ ko daan natt ndax waruñ ko ni ko xataal ci bët nag te dañoo xaw a mag ñoom dañ daan natt waaye daw di peese ndax ñoom ñu ci mbay lañ ko te yi ñuy peese nag léeg-léegi maanaam dañu wute ci ak ñi sàcc doon dañu bokk benn xees ndax ñaari xeeti ceeb wala ñu bokk ba noppi ba peese maanaam ñu wute ak ñi sàcc loolu moo tax borom xam-xam ne kon wute ci tolluwaay bi nga xam ne moom la yoon wax ni moom la doon buñ ko nattee ci ay kilo buñ ko xiyaasee ñoom ci ay kilo dañ cee wute ndax nattuwaay bi yoon wax xam ne ni moom lay toll mooy saa mooy nga wax ni armoon ada mooy ñeenti mudd te mudd mooy lu fees ñaari teem ci nit ku digg doon boo xam ne maanaam ay loxoom dafa yem maanaam du lool ñaari tànk dañoo yem duñu lool gàttuñu lool te réyuñu lool tuuti maanaam tuutiwul lool su fekkee taal na leen tàllal boo xam taal bu yem rek la taal bu normal lu leen fees ñeenti yoon nag ci aw ñam loolu mooy saa loolu nag bi ñu ko xiyaasee ci ay kilo ñenn dañoo gis ne mi ngi tolloon ñaari kilo ak genn wàll ñu gis ne ñaari kilo lay tolloon ñu àgg ba ci ñetti kilo sax waaye ñaari kilo ak genn wàll yi daal mel na moo gën a léegi moo gën a wóor te it koo xam ne ci dëgg bu maam jënd ñaari kilo genn wàll yi dañoo xanaa kay ëpp nañoo waaye manqué na bu ko def loolu boo demee tiir susan boo tegee seen tiir susan bi ñoo xolotement ni donc ko wax ni moom ñaari kilo ak genn wàll wax kon nag li gën nag waaye mooy nit ci jéem a am dañoo àgg dugg di benn semence boo ko mënee am nag mu gën mu dugg am nattukaay la yaakaar naa ñëpp ñu ko am fii ci dëkk bi kon bu boobu nga yóbbu nag di ko ci la teg maanaam moo gën koo xam ne amoo ko nag mën kaa def nag ci peeseel ñun ne kon waxtu lay war waxtu bi wuru koo di war a moom xam nga bis moom kenn wutuwu ci ñun dañ dëppoo nañ ci ne maanaam bis bu ci weeru koor ci la wuru koo di war ñi wutee kay ci waxtu wax maanaam waxtu bu war ndax ñu dañu naan waxtu bu ko di war li nekk gannaaw jant bi sosee ci bis bu mujj ci weeru koor ci la bu ko di war am ñu wax ne waxtu bi war li ñuy gannaaw bu fajar fenkee ci bis bu ci weeru koor ñaar waxee bi ci nekk dañ ko nekk ñu ne ko jëlee ko ci maanaam radiyallaahu anhu waaye wax njëkk ne mooy ñu sukkandiku ñu bari maanaam yooyu lañ gën a jàpp te mooy gannaaw jant bi sosee ci bis bu ci weeru koor njariñu wute gi nag dañoo wax ne li tax wute gi am njariñ li mooy bu yàlla dogal maanaam am ku doon sa njaboot ñi nga war a génne woon maanaam du ko am te loolu maanaam bi dem wàññi ko gannaaw ñetti sooy ba noppi ndax kooku mënum ko wax dana ko war da ko war a génne wala doo ko génne wax njëkk yi moom du war ndax dañ ko dafa ñëw dafa gën a ak ñu gannaaw waxtu waree ba pare su ko defee loolu ci dégg mooy waxtu woo xam ne maanaam ci waru koo di wax daa nekk waxtu dafa nekk waxtu wax xata xam maanaam léegi waxtu ne tàll ñeneen di ko fajal waaw ni ko ñu tàll ak ñu tàll ñeneen di ko fajal tamit gannaaw ñëpp di soowee rek maanaam fañ tëj ak as ngir rek waxtu woo maanaam ci lay wax su waxtu wax xasee jaar nag su boobaa fekkoon mu mënul koor boobaa mënul koor dalee wàcc waaw kon diir boobu bu jant bi muy sox mu soowee ba noppi ñu tëj ak diir bi yaatu bu gàtt boobu bu jeexee rek foofu la waxtu weer ko am jamono yooyu dañ koy génne koo xam amoo ko nga xam ne kon wàcc na waaye nag soo neexee ne ñu génne ndax génne mu gën kon loolu bu ñu bëggee joxe misaal bu gàtt rek nañu wax ne képp koo xam ne daal amoon nga loo mën a génne moom koor ci jant bi sox ci bis mujj maanaam ci weeru koor gannaaw ba nag ñu bett la ak xew bu bari wala ko xam ne amoo woon ko xam ne amoo woon lu génne mënul koor maanaam jant bi muy sox bis mu ci mënul koor amoo woon loo génne mënul koor waaye bi nga laataa tudd moom bett nañ ak xew boo xam ne maanaam daal doy na la bari la ba dañ ci mën a maanaam dépense bi suñu ba mu des
dañ ne kooku lu war ci moom muy génn murum koor koo maam murum koor wëru maanaam murum koor wëru doonte am na sax mu tudd maam lu ko mën a génn ndax waxtu bi war tamit ba jant bi jant bi sox daa jaar rek mu doog ko wax loolu moo tax kon ko wëru ko waaye nag mën na ko génn su ko neexee maanaam génn waaye dëgg lu war ci moom li nga fekkee daa am doolu maam ci sa njaboot ci guddi maam koy tëj ci misaal si soxna daa am doom gannaaw ñetti solo wala bu ñu daal yëpp ak seen ci guddi maanaam qualité bi bu jëlee jeex noonu boobaa yooyu jamono ba tey lu war ci yow nga génn sa murum koor nga génn waale maanaam ñaar gi doon sa njaboot te mooy sa doom ji doog a judd nii ak soxna sax dañ ko koy gën a jëlee jeex ndax ñooñu bi murum koor bi wax te mooy jant bi sax fekk na boobu soxna si ñëwagul xale bi gën a gudd kon ñoom murum koor ba pare fekkul maanaam xale bi fekkul ci na soxna si ko ñëwagul kon boo génn murum koor war ci génn wàll ci murum koor waaye bu la neexee si taway boobu nag génn wàll ko foofu maanaam waa taway génn wàll loolu ak misaal ci bu fekkoon daa loolu ci ñi nga war a génne murum koor bu fekkee ne daa am na ku wàññi ko ci ñi nga war a génne murum koor gannaaw jënd sooy pare boobaa kon day war ci yow sooy génn murum koor nga génn wàll seen murum koor loolu ci misaal mooy fekkoon daa ko faatu wala bismillah ci ñi nga war a génne murum koor mbaa nga sa soxna nga fase ko ci guddi korite bi fase moom amul ak fay su boobaa daal faaw boo génn si murum koor faaw nga génn wàll moom soxna soosu ak ci faatu daal génn wàll murum koor ndax ñoom ñaar waxtu murum koor dañuy wax te mooy bu jant bi ñuy sox fekk na boobu mu ngi fi yow seen tur war leen fekk na booba soxna si bàyyi ko ci faatu ba fekk na boobu faatu kon nag moo tax ñoom juróom kon am war booba ñu ngi woon fi yow kon nag gannaaw kenn ki faatoo soxna si nga bàyyi ko kon boo demee ba jëlee ko boo demee jël wàll seen bopp kon loolu am misaal la rek ci jàng mën a xam lan la àtt murum koor fekkoon yàlla daal ko loolu ak njabootam mbaa bu demee di gannaaw jant bu sowee ci guddi korite bi ci nga xam ne moo war a dundal ñu ne nag ndax murum koor ma def na ko génne avant benn solo ñaari bis loolu doon dañ mooy waaw ma def na ko génne waaw ma def na ko génne njëkk korite ji ci tollu bis mbaa la ñaari mën ngaa daal suba la wala ginnaaw suba la nga génne loolu daga na ci masa dégg maati imam Maalik la dana am ndax génne murum koor bi dafa am ñaari waxtu fadila waxtu gëne la ak bu ñu waxtu jawaas waxtu maanaam waxtu boo ko defee mu doy mi ngi tàmbalee nag moom ci bu jant bi sowee ba ca guddi maanaam pare ji ba ba ñu julli maanaam ba ba ñu julli ci fële yi ba ba julli maanaam ci liggéey bi julli ba ca gën nag mooy waxtu ba ca gën mooy diggante bi jullee fajar ba ba ñuy julli maanaam ba ñu dem ci liggéey bi julli xëy ñu ngi defoon maanaam ca la gën bi ci des mooy waxtu ci saalite waaye mooy waxtu man waxtu wàllu ci génne mu doy te muy li ñu waxoon léegi nga bàyyi ba des ñaari fan wala benn fan nga génn ko ci ndax benn sang bi sax daanaka def loolu bokk na ci am lay moom di la amoon ndax jël nañ ci naafi moo ni ñoom wax dëgg yàlla dina amoon daana joxe bu mu wàll mu jiitu bis baa ñaari bis moo ne kon daana ko yónnee jox ko ñu ko war a jox mu jiitu bis baa ñaari bis loolu ci moo tax imam Maalik ndax loolu moom gën a doon dimbal maanaam ci ki koy jox ngir mën a maanaam waaj mën a teel a waajal maanaam ay soxlaam ci bisu korite bi ndax su fekkee da nga koy jox bisu korite bi waa waxtu mën naa xam ba nga xam ne su ko bëggoon a jaay sax man du gaaw a jox wala boog digg ko bëgg a jaay maanaam du ko jaax kon nag ci point boobu ci la war xam ne wutee ci la ndax kon dagal ñu génne ko xaalis wala déet ci ñaari wax bu njëkk ji mooy dagal ñu génne ko xaalis waaw ak lu mën a doon moo xam maanaam jar na ko wala jëru loolu moom masa bu waa Ahnaaf masa bi am ci jël am ci boo xam ne ñaareel wax ji mooy lu dagal ñu génne ko di xaalis loolu wax yi ñu wax jumhur ci masa bi Maalik imam Maalik imam Shaafi ak imam ci imam Ahmad Hanbal am na ñoom loolu lañu wax bu ñu nee jumhur nag dañoo wax man lu man ñett ci masala avant ñu dëppoo ci masala loolu la ñu woowee jumhur ñoom dañoo gis ne maanaam bàyyi nit la ci saa sax maanaam ci cosaan la boo gën ndax wut ak xaalis nekkoon na te teewul yemuñu salafa te réew mi daan yënga ci aw nit waaye léegi ci borom xam-xam Sénégal rek rawatina ko ji ak borom xam ko ji ak waa Sénégal ñëpp
daanaka dañuy fekk si waa axnaaf bi mos a génn ci Ibaadu Abu Xanifa ci ne kon dagal ñu génn ko di xaalis ba ñu bari sax ci borom xam-xam yi maanaam suñu réew bu Sénégal loolu dañuy ubbee maanaam boo laajee loolu dañuy ubbee naan dagal ñu génn ko di xaalis bu ko nekk ñu sëriñ Sàmba la am daanaka ubbee ci ay wax waxtaan kon moom mënees ko génn ci xaalis loolu lu bari leen ñu mën wax na ko bi ci des nag mooy yeex ko nag maanaam bu mënul koor dañ koy génn maanaam yeex ko bu jur jëm yow doo koy génn bi am àtte ñu wax ne yeex mënul koor bu jur jëm doo koy génn loolu dañ koo si ndax am lay war la am wax na jaajëf boo xam ne nii waa amana biha an bu adda xam na xuruuji naas ila salaat ci misaal daal digle ko mu génne ko wala ñoo julli ji kon nag boo ko génnee bu bàyyi ko doo ko génn ko ñëw doo ko génne boobaa loolu moom léegi def ko mu ci ndax ci ñàkk ci muuru ko ci lay waajal ay soxlaam ci bis bi boo ko yeexee génn nag ba julli ji ba ñëw boobaa xarit bu daal ñaari baat bu demee ci jullikaay bi dafa bi yàlla ak di sàkku ñu fekkoon da nga koy teel yokk boobaa kon xelam dama dal ndax day fekk ne amul ko ci bis bi maanaam ba du tàll bi laaj kenn baa bi sàkku ñu te loolu mooy alis boobu ñu di wax ni mu xam xamaa ci àggale da ngay dem jox leen may ba du ñu talal wëntu laaj ci bis bi yéex ko nag ba ñëpp sonn nga di ko doog a génn nag loolu moom dañ boo ko defee dem nga benn naan xëy na bu tey ci am dàkk loolu kon xam loolu wax na loolu ñun nag kon ci lan lañ koy génne ak borom ko ñu koy génne ci li ëpp li gën a lot ci dund maanaam waa réew mi li gën a lot maanaam ci dund ci weeru koor nag ci li ñu gën a ci weeru koor nag lañ wax nag waa jàng weeru koor ci li ñuy dund loolu lañ koy génne loolu yaakaar naa bu dee fii Sénégal lépp li ñu dund ci weeru koor yi maanaam mooy ceeb loolu fenn si nga xam ne dafa turi kon ceeb moom moo jëm kon nag koy génne ko génne ci bu fekkee ceeb moom li nga daan def ci weeru koor yi kon ko génne ko génne ci ceeb lu mel ne boo seetlu nit ñi ñu ci bari dañ koy génne maanaam ci pepp rek bàyyi ceeb loolu dafa am ceeb la waaye dañ koy génne pepp loolu nag ak njumte la ndax li war mooy ñu génne koy ceeb waaw bu ngeen dégloo maanaam audio yi suñu Abdourahmane Mbacké rek la am wala bu yàlla si borom loolu ñu ngi leen di def moom daal wax daal wax ne koo xam ne mën nga ko génne ci ceeb boo ko génnee ci leneen ba ci pepp ko boobaa bu xoolee dañu wax ne bu doy kon xam ne ñoo xam ne boobaa doy mooy bu baax te waxoon nañu ne borom xam-xam fexe bu ñu waxee baat daal ñu gis bu doy ci ab masala la muy tekki mooy daf leen ko ni dafa koo dara ñu ko déglu daal dafa koo dara kon nag koo mën a génne koy génn daal dafa génne ceeb bu fekkee ceeb moom nga daan dundee ci jamono yi mais maa ci wécc maa ci weeru koor ñun nag naka lañ koy génne nag loolu ñu jël ko ci li ko tàmbali te mooy rek su fekkee am na mudd bi nga xam ne moom la ñuy natt rek da nga ko cee natt mudd maanaam loo xamante am mudd moo gën waaw bu baax nag kenn ku ne nag mbokk ne nga tal ko maanaam ngeen tëgg ba pièce ba pièce maanaam pièce dara daal maanaam ba yàq te ba yàq loolu waaye dañu wàññi bu fekkee amoo mudd nag kon nga def kenn nga pièce ko ñaari kilo ak kenn mbokk ne nga pièce ko ñaari kilo ak kenn te loolu mooy da ngay li mbokk yi nga war a génn si mbokk kon fan ngay bon ba nga tàmbalee sa bopp su defee nga kenn ku ne nga génnal ko maanaam ñaari kilo ak kenn wax ñu ko fekkee da nga bëgg génn xaalis ba tey da ngay laaj maanaam njëg gi lan lay jar ñaari kilo ak kenn wax ci ceeb la lan lay jar fan la njëkk loolu ci jamono yooyu su ko defee loolu nga multiplié ko ci li nga war a génn seen mbir ko su fekkee dañoo ngaa laaj maanaam ñaari kilo kenn wax lay 800 lay jar kon xamal ne kon te yaa ngi war a génn ma fukki nit ak juróom kon da ngay jël 800 nit ko ko ci 15 mu jox la ko douze mille xam ne ko 12 000 francs yooyu maanaam mooy yoon mënuñu ko waaw kon ñu ne ba léegi àgg na ci 1000 francs kon nag 1000 francs da ngay xool léegi ñaata ko war a jéem bokk nekk ak ñu ko maanaam ci waa ca wàllu xam ko la ñu xool kon nekk mënuñu ko bu fekkee fukki bi la noonu ñun nag kan lañ war a jox ñu xool bu génnee kan lañ war a jox bu dee ci masjid dañoo wax ne est-ce que est-ce que ko jox ceeb bi ak juróom te aajoo ko rek te du def ko moo xam wala moo xam jigéen ko waaw bu dee ci masjid bi ñu nekk nii bu dee ci masjid bi rek dañoo wax ne moom juróom-ñetti ci borom masjid alxuraan ñooñu lañ koy jox te mooy sadaxa bu ñu ko xalaat ba ci aaya dafa aaya juróom-ñetti ndax ñoom lañ koy waaye bu dee fii
ci ku nekk ak lu aajo ko rek nga jox murum koor kon bu juróomee tamit tomb bu ji mooy bu fekkee yàlla dafa murum koor bi sànq maanaam da ko génne ba noppi nag la dëkk na mu jël ko joxe rek mu joxe daal di sànq su boobaa te fekk ak sàggate waral ak sàggate waral xam nga murum koor xam nga nekk wàcc ko faaw boobu amatee da nga ko joxe bu fekkee daa sànq te ak sàggate waral ko nag boobaa kon xam nga kon maanaam wàcc na ndax imaam Maalik wax na mu dawoon ci waajoo xam daal génne asakay alal fa mu ko la génne ngir joxe ko far yàlla daal di sànq mu wax ne indi na ko ngir la muy faraj fala shay'a alayhi bu fekkee sàggatu daal kon dara ko Ibnu Xaasim ba tey moom wax ne man axada zakaatal fitri inda mahalliha fa daa'a minhu ra'aytu an laa shay'a alayhi koo xam ne génne na lu foram daal di sànq man jiyee daal ci daal di sànq boobaa ndax bu ko di wax si ci sàgg asakay alal nag moom asakay boobu war a fi nga xam moom benn wàcc laa am ci loolu kon nag bu ko génnee da nga ko war a génnee yoo xam ne bu ko war a génnee tamit benn sàggat moo fara sànq dara war ko ci waaye teewul nag li gën mooy boo ko mënee joxe ba man boo mënee joxe ba nga joxe foofu moo gën waaw soo ko mënee génn waat nga génn ko joxe ko suñu waxee la gën nag mooy dañu wax ne jullit moom buñ ko tànnaloo ñaar muy ñi baax ak ñi gën a daa war a tànn gën ndax mooy tax ak ñu yokk te it day toll dara kon daal xam na loolu mooy liñ bëggoon na leeral ci mbirum koor te jéggi ma ci kàddu bi ñàkk gee rek li ci def rek dañ jéggal ko di ñaan suñu borom ñu jégg ak kaw di ñaan yàlla ko bi nga xam ne daal buñ déggee aw waar ci alxuraan ba suñu yëngu sanatal dañuy topp da ci gën a tey dañuy mooy dañuy topp da ci xiyaar loolu dañuy jëfe te daay yomb yi kon loolu mooy li bëggoon leeral ñu ñaan yàlla def ñu dégg ak topp ñaan suñu borom taala mooy ñu fekk ko ànd ba dee bari suñu jaam yàlla te kenn bañ a mën a nekk di salaam salaam ak xam sax asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Oustaz wala imam Serigne Mouhamed Jité ci kàddu yi nga xamante ni wala jàngale ko am solo mi nga xamante ni jàngale ko fi mu doon. yoo xam ne ñëpp dinañ ci jariñ mu jëm ci wàllu muurum koor kon dañu ànd ci taaliqaat yi ak al Oustaz Serigne Malick Bousso